xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD. waa Pastef Sacré-Cœur ci njiitalu Thierno Aliou Sy daal dinañuy amal commémoration bu njëkk jëmale ko ci bésu 28 février 2021 ndax ñoom ne ci bés boobee la waa parti bii di Pastef gagné guerre bu doon jaar ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall. si li ni mel Thierno Aliou Sy ne le 8 février 2021 ginnaaw ba régime président Macky Sall amaloon akub complot jëmale ko ci jëmm Ousmane Sonko jaarale ko ci Adji Sarr ne régime boobee dañoo bëggoon a amal akub forcing bu kenn mësul woon a gis ci histoire réewu Sénégal ne luñ bëggoon a amal moom mooy que ne dañoo joxoon ordre suñuy takk der ngir ñooñu dem fekki Ousmane Sonko ci këram daal di ko fay jëlee par la force daal di ko yóbbu ci kaso bi te ne ci waxtu boobee Ousmane Sonko député la woon ci réew mi di Sénégal te kenn muuriwul woon malaanu kiiraayam donc yoon sax waru ko woon a oolu waxuma laak ñu jël ko ne dañ koy tëj ci kaso bi. ne li ni mel nag moom moo sababoon le 8 février 2021 patriote yëpp génnoon daal di ñëw ci cité kër góor gi aligné wu taxaw temm ne kenn du laal président Ousmane Sonko ne bés boobu taroon na lool ci diggante takk der yi ak patriote yi waaye ne lu jàppante bi métti woon patriote yi dañ koo tëniroon ba li ni mel sababoon takk der yi daal di reculer ba daal di mujjee jóge ci cité kër góor gi. ne bés boobee nekkoon 8 février 2021 ne si la patriote yi njëkkee am akub ndam jëmale ko ci président Macky Sall te ne amaana bés boobee bu patriote yi reculer woon rek foofu la ñuy jaaree daal di ñàkk président Ousmane Sonko daal di ñàkk parti bii di Pastef waaye tamit daal di ñàkk projet bi. ne tamit ci bés boobee nekkoon le 8 février 2021 si la njëkkoon a jàpp 9 détenus politiques yu njëkk ci parti bii di Pastef te ne ñooñee tëj yu yàgg lañ leen tëj ci kaso bi ndax ne am na ñoo xam ne tëj nañ leen lu tolloog 2 at ci kaso bi. donc ne li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di amal commémoration di fàttaliku bésu 8 février 2021. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.